loxo ca kaw ku dib jirim miskin mu ñëw ku dib jirim nga yërëm miskin mu ñëw nga teral ko aajo ñëw nga fajal aajoom te doo fay yu bor kenn musu ko dégg ko loxo ca kaw yaa yenu yenn bi xalifa Mame Abdou nee na yaa yenu yenn bi xalifa loxo ca kaw yaa yenu yenn bi xalifa góor gi ne yaa yenu yenn bi te won ko sakku woo ko la aw te jàmbato ndax ni mi billahi yaa bari ngor sedi wala muxtaariya fitimbar si ay fajar dine ay daana bije Mame Abdou ne yuti man sha'ahu yutihi man sha'ahu min xalqihi karaman man lam yasha'u du gis tus loolu weex na ni per hukumul hakimi ci nguuram lamarat dëlwa inchi ita aw lam tasha yow do ci man dindira inchi ita aw lam tasha yow do ci man dindira sarrifaina naka ankum bandi leen ayiban nga sopp leen te musal leen ndax nga muj ci lor seetal ña nekk ka fa moom ñoom ñépp ngay samandaay buur ak i rànceem te kenn xangu ci ngir yenu tar dégg nga samam de seetal ña nekk ka fa moom ñoom ñépp ngay samandaay buur ak i rànceem te kenn xangu ca ngir yanu tat ibadatullahi fil awqati xidmatum maa taallumi wa taalimi di sikar ne loolooy melokaanu pencam ne boo ñëwee fekk leen ñu ànd ak yiwte ga toog toogaay ba ñu toog bàyyi xel nañu mel déet way teel way yaay jël ko way yaay teel ba pare jox waaw ba pare jox ko dégg waaye jërëjëf waay yaay booy nee na loolu mooy melokaanu pencam koo ci natt rek yaa ngi